asalaamualeykum maa ngi leen di siyaare seen taalibe seen ndongo Seydina Jibril Kawsara moo amaat yéene dellu si ak yéen ci yóbbulu bés bi. Jigéen di xool kanamu boroom këram gi ko yàlla booleel ngir sopp ko rekk tax mu di ko xool te sopp ga it yàlla rekk tax. loolu dana tax moom itam bu ëllëgee bis pénc la ñaq way metti metti du ca bokk. bu ëllëgee bis pénc la ñaq way metti metti du ca bokk. ñoo ngi ko toxalee nag ci téere buñ naan Silkul Jawaari. Sëriñ Tuubaa wax ko fa. jërëjëfe Sëriñ Tuubaa maam Cheikh Ibra